asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalal seen YouTube Ben Makhtar tey nag ñu ñëw si mbir moo xam ne bari na si jamono ji muy suñu mbokk góor yi ak jigéen ñi nga xam ne macha allah ñu ngi sëy mais mënuñu am doom wala ñu ngi si àddina bi mënuñu am doom mu métti nag torop ñëpp xam ne tey surtout famille sénégalaise yi ñu bokk ñu ñëpp. bu fekkee ne muy góor gi muy jigéen gi yëpp yaa ngi sëy mënoo am doom baat bu ne dañ la ko sànni lu ne te dañuy fàtte ne yàlla moo koy tegaate dëgg la nag yàlla suñu borom la waaye nit ñi itam seen loxo ngi si biir ndaxte parfois nga gis ku soxor jug def nit loo xam ne du am doom wala sax mu am àndaale boo xam ne muy jinne wala sayaatin boo xam ne da koy yàqal moo xam muy góor bi muy jigéen bi du tuur ëmb wala tey maniw bi nga xam ne moom lay góor gi di génne mu koy yàq wala yu demee noonu loolu yëpp dafa faral di am waaye yàlla nag dogal na moom ba mu ñu xamee yàlla dafa xam jaam yi xam capacité yu ñu am ak itam soxor gi am si nit ñi ak añaan geeg def yu bon yeeg ak jinne yeeg saytaani yeeg di guddi yeeg yu demee noonu moo tax yu bëri ñu indi ko pour di si mën a dimbalante te li ma leen di jox nii lu am solo la loo xam ne ku ko si def dana si gis la ma ko wax incha allah ku ko mënti def am na yeneen yoo xam ne mën nañ ko si liggéey waaye yooyu mën nañ ko joxe ndaxte xawaati mi jigéen waru ko gis am na si yoo xam ne am na ñoo góor ñoo xam ne waruñ ko gis am na si ay liggéey yoo xam ne si daanaka defal ko nit ki rek la ñuy mën kon képp koo xamante ne nii mu ngi si jafe-jafe yooyu mënta am doom incha allahu rabbi li ñu lay defaral li ñu la ko defaralee allah kulli aali di nga am doom moom bu soobee yàlla incha allah di nga ko am te ku barke lay doon doom ju barke ngeen di am bu leen di mën a jëriñ ëllëg di jëriñ àddina bi incha allah kon secret bi mu leen jox mooy da ngeen di bind kon bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim tasliman ngeen bind salaat bi muy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammad hatta tarisal ard wa man alayha wa anta xayrul waarisina da nga koy bind 46 fois nga ñëw bindaat lii may bëgg wax muy rabbi la tazarni fardan wa anta xayrul waarisina nga bind ko 46 fois kon ñaari salaat yi ngeen gis mooy bi ci kaw bu ci suuf bu ci nekk yaa ngi ko war a bind 46 fois léegi soo jógee si foofu yaa ngi gis benn xawaatim bii di ñëw xawaatim bii nag ngeen di gis ni ngeen ko gisee ni ngeen koy bindee 4 fois ngeen koy bind ñeenti yoon xawaatim bi ñeenti yoon nga koy bind soo ko bindee pare nga boolee bind yooyu yëpp ut ndoxu zam-zam def ko si su bind yi effacé woo nga génnee kayit yi ndox moom nga koy naan ku góor ki ak ku jigéen ki di ko bokk di ko naan dégg nga yéen ñaar ñëpp koy naan dee leen si naan si journée bi waaye itam balaa ngeen di seq dara ku si nekk da si góox tuuti naan su jeexee ngeen defaat noonu lii mënoo ko def ñetti yoon te doo jàpp ëmb incha allahu rek bu neexee yàlla suñu borom mbir mu am solo la dégg nga kon def leen ko ni ma ko waxee te saafara boo koy bind doo ko bindee ak big feutre danga koy bindee ak daxa suukar ndaxte saafara la boo leen si bindee marqueur yi baaxu si waaw kon dee leen ko bindee daaw suukar su ko defee ngeen di ko naan mais nag su ngeen ko naanee ba pare chaque jour ku góor ki ak ku jigéen ki déglu lu mu baax li may wax zikar bi da leen ko defee ñaar ñëpp déglu leen ko ni ma koy waxee ngeen recopier ko muy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammad hatta tarisal ard wa man alayha wa anta xayrul waarisin da nga koy zikkar 46 fois nga zikkaraat tam rabbi la tazarni fardan wa anta xayrul waarisina 46 fois ku góor ki ak ku jigéen ki ñaar ñëpp a ko bokk war ngeen ko zikkar yi ñaar ñëpp ndaxte yéen ko séq dana tax lépp lu leen yàqal sori leen bu dee mbir mi ngi jógee si nit wala jinne wala sayaatin dana jeex tàkk du si mën dara bu dee yàlla suñu borom la si moom la jógee dana si def xéwal yàlla dana leen dimbale ba li ngeen di sàkku noonu muy doom jooju ngeen bëgg ko am di ngeen ko am te dana nekk ku barke ku baax ku leen di jëriñ incha allah rabbi te kenn du ko mën a yàq incha allah am na nag comme ni mu leen ko waxee yeneen yi ñu si mën a liggéey te yooyu dañ koy defal nit ñi am na ñu bari ñoo xamante ni ndeysaan dañ leen faral di jokkoo ñuy wax seen problème yooyu noonu ñu siy dimbalante ak ñoom te di leen xamal ne ñun mënuñ dara yàlla moo mën lépp luñ xam yàlla ñu ko xamal lépp luñ def mu sotti rek yàlla la neex suñu borom kon ñu ngi ñaan yàlla képp ko xam ne yaa ngi jël secret yi may joxe di ko def maa ngi ñaan yàlla dogal la ngay def nga am si ndam ñun tam lépp luñ jël nit defal ko nit ñu ngi ñaan itam liñ defal nit ki yàlla may si nit kooku ndam kon yàlla rek mooy dogal yal na yàlla dogal lépp yal na yàlla dimbali ñu fajal ñu suñu aajo yi ñu ñëpp si zaahir si baatin
te képp koo xamante ne nii soxla na ko rek nañu contacter bu ñu woowee jotuñu nañu bàyyi message WhatsApp lépp luñ ci mën bu neexee yàlla suñu borom dina ko si def ba yàlla may kooku ndam incha allah kon ñu ngi yem fii di muñ loo nag jigéen ñi ak góor ñi yal na yàlla defal leen tawféex asalaamaaleykum wa rahmatullah